Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Yéen gaa yi diine ummi leen seen nopp ma way fi Bamba sëriñu Mam Lampu. Yéen gaa yi diine ummi leen seen nopp ma way fi Bamba sëriñu Mam Lampu. Kanon ya jal si woon fa Mbàkke Baari jiital jëmam jutut jalam bejeeri. Bismil ilaahi déglu leen ma fental bayitu cant ñeel ki woote màggal. Alhamdulillahi alal karimi ma dellu sant Yàlla way Xadimi. Jam laa bu xeebu bonte neewi xam-xam te bëgg a way Seex Bamba ne maa ngi koy xalama. Borom Tuuba man maa ngi weddi la janeer maa ngi tilima nga fob sa leer gi di ma joor. Borom Tuuba maa ngi fi yow la ngaamu kon ne ma nikk Bamba yow laa taamu. Borom Tuuba man lottu naa ci sant te lottu naa ci bëgg laak di fent. Borom Tuuba fi lu fi baax rek yow laa te lu fi jag loxom bu tuuti boobu laa. Lay tax nga yëg Borom Tuuba ay yum la yëgal nga yëg ko xam jaf kam la bokkul ci naasu moo ko bindal boppam. Nee na du dee kuy sax la faw ak mbirama. Kafaaniyal baaxil mamaata sarmada wa bi baqaaya yasuru ahmada. Xajul ci suuf kawe na xel moo koy xalam bokkul ci naasu Bamba daal amul morom. ëpp na bët kawe na xel moo koy xalam kenn du ko xam moom ni mu mel la masa mel. daa teel a ñëw dunya àndaale aw melo wu taaru lool te jekk yàgg saf xorom. Yónneen bi moo ko teel a gis mu neex ko mu wax borom bi Yàlla buur bi jox ko ko ngir Ahmadul Xadimi doon liggéey katam bu koy liggéeyal moo ko yàgg ëmb jom. Rama rasulillahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. li rekk tax mu yàgg doon xaadim rasul kon wax ji leer na Bamba mooy maye wusul. li rekk tax mu yàgg doon xaadim rasul kon wax ji leer na Bamba mooy maye wusul. kon yéen muridullahi maa ngi xatmu yéen ñi ma doon xerawru am leen jàmmu. kon yéen muridullahi maa ngi xatmu yéen ñi ma doon xerawru am leen jàmmu. seen rakk seen soppe di Seyxuna Ngom wa kaana haqqan moo fi doon way Mam Daam. yal na Borom Tuuba nangul ma way wi ci barke Mam Lampu mi jag si yoon wi. bi jaayi sa waaja sañ ci xel ko borom jurul defal nu wér ñoddil nu ko. naajaka budukal xadim musa sola musalliman ala muzazil qula. naajaka budukal xadim musa sola musalliman ala muzazil qula.
ناجاك عبدك القديم موسى صلاة مسلما على مذاذي الخلاق